Mouvement politique des jeunes femmes dynamiques de la région du Matam ñomna ko ñoo amal sen conférence de presse ngir daldi wax tollu wayu ndaw yi nga xamné ñoo daldi nek feulé ci région du Matam ak jafé jafé yi nga xamné ding koy daldi dundu jëm ci walum xeyu ndaw ni ak jafé jafé yi nga xamné jigeen ñu nek foolé ñang koy daldi dundu motax nak ñom dal tek sen mouvement politique bi mouvement bolé nak bu ñu daldi sukkandiko ci ñom mo ñi daldi tollu ci tollo kam juroomi téméx ñom nak ñu bëgg ngir ñu dal di leen gëxu ba jamono ji nak ñu ngi dugg ci langue politique waye nak anduñu ak kenn neena ñi ngi sét di sétantal xol ba xamna kan mo leen di convaincre ngir ñu dal di and ak yow ci élection présidentielle le 25 février 2024 motax nak ñu dal di yépp ñu jubuk nak moy seen gox boole jigeen yi nga xamné ak ndaw yi nek feulé ci matam ngir ñu gën leen dal di gëssu ndax jafé jafé yi bari na lool l'engagement de Matam pour faire le mouvement pour taxawal les jeunes filles de Matam. Certes, amna ñu défé parce que ñu joggé foot à 700 km de Dakar côté logement dañ ci sonu côté social dañ ci sonu côté éducatif dañ ci sonu du coup nak ñu créer suñu mouvement bi ñun les jeunes filles de Matam de sorte dal de Matam suñu base nak foot la la majeure partie ñu bokk on est plus de 500 jeunes filles mais nak grande base yépp ko ci gëna fétu ñu lancé mouvement c'est juste rek dañu bëgg liggéey ñoo xamné président ba xamné son programme est déterminé ñu mëna liggéey ak mom pour l'émergence de notre localité. Merci beaucoup. C'est Abidjan. Merci. Mais que bata arde Dakar nga ngam nan da hoore ma jang ha ke babak ni taw dañ ha di ki aju na ko ta dem dal ne ummi ni chaddal la mi mum ro wallu de ben rewbe ha ke be gedu men du ko di te ñalaw xando mi mum li non ko politique ummi ni nam comme une moyenne de médias tant parti bon il faut une minda xamé nga ndo ko programme mu jubit tawi xamé mbaawi di buda de mu tawi xamé mbaawi yi de enkari gëna la mel ñu né rew bu wopé ma xam comme une unité de centre de affaire ça dal le min balla rew bu wopé mo ko bi likade nañay no garde ga mbaawa arde ga ñu min balla xamé ba dafon créer emploi ci ñu balla do won xamé ba dafon ko heewi taw rew be ba yi de ko yemu né amé nekkon emploi ci formation ya mbaawa arde ga be taw na bayyi won de bon dinañ jé ngeen ko yemu né dungu min minal do mouvement amé non non ko mo mawni kala commune wolbe ndir région do matam amin djibi ko ndim be jondi bi amé ton jondi mi minen fof e ko dum non ko min ni ko mo wani non buri tema der nek wala temedi nek fo woni hen mi bawa dum ndo parce que ñen fo djibi na debay do nadde hen dagal man gi lendo fu da ha djoni djimbi be de pini fof rawu be kala pinno ni dina de hen kala pinno ni dina de hen mi bawa wi ko do haani ko do ngande ko mo mawni xamin kewi do e région hen e ni tammini il est 2000 francs de transport pour nous donner lors des meetings. Nous réclamons nos droits les plus absolus dans les prises de décision dans la région. Nous étions d'abord 500 francs, ça fait engager. Kon dal ñoko dal di deggundo ñom dal lu dal yëkëti ci ay cadeau moy seen doléance jafé jafé yi nga xamné ñom ñang koy dundu ñom jigeen yi nga xamné ñoo nekk foolé ci région bu Matam ngir ñu dal di gënë leen dal di taxaw loolé mu nekk préoccupation bo xamné dal nañ ko wax ci seen conférence de presse waye nekk ci fan yi nga xamné mom lañu wal jëm ñom dañu xol ban candidat lañuy andal ci élection février 2024 yi nga xamné ñoo bëgg dal di yëtu ngir jité réew mi ci 2024.